ñi ñëw ci wàllu lu aju ci bismillahi lasi mooy daaju Baye Moustapha Diop. waaw kon léegi bismillahi lasi moom dañ koy jàng daaju Baye Moustapha Diop waaye moom it xam naa am na lu ci ajoo leeral am it yenn siñ yoo xam ne ni faaw ñi tënk ko ngir man ci daje incha allah kon su ko defee ñu tàmbali rek incha allah. Bismillahil Qur'an qad nasala min wudi daayi wa arjuil dawu nusula. waaw bu dee ci wàllu daaj moom loolu moo ci aju léegi nag mu am lu am solo lu mat a bàyyi xel mooy comme bi ne bismillahil Qur'an foofu maanaam dafa nekk loo xam ne bëri nañu koy négliger lool nga xam ne dañuy ñëw rek jàng rek Qur'an qad nasala waaw noonu lañ koy jàngee maanaam lu muy yéex ak mu gaaw rek noonu lañ koy jàngee muy loo xam ne nii duñ koy faral di bàyyi xel waaye lu am solo la Qur'an qad nasala Qur'an qad waaye du def Qur'an qad Qur'an qad boo seetlu am na diir bu ci am bu xam ne nii woy wi tax na doo ko seetlu dafa nekk loolu lu mat a bàyyi xel la. Bismillahil Qur'an Qur'an qad nasala loolu lu mat a bàyyi xel la. min wudi daa ba tey mu amaat foofu kon loolu dañ ciy def yitte ju rëy waaw yitte ju rëy nga xam ne fenn fu nekk rek woy da nga koy indi bu baax a baax foo xam ne nii wartu gàtt bu mu gàtt. min wudi daayi wa arjuil dawu wuti naag jooyal dawu waaw jooyal dawu nusula kon foofu mooy li nga xam ne nii lu mat a bàyyi xel la même teg bi dafa war a gudd laa moo nga xam ne teg bi day mat. Qur'an qad nasala waaw laa min wudi daayi wa arjuil dawu nusula. Bismillahil Qur'an qad nasala Qur'an qad waaw nga xam ne maanaam li ma bëgg wax mooy ñi bañ a jàng Qur'an qad nasala loolu day am waaye day manque lool moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Bismillahil Qur'an qad nasala min wudi daayi wa arjuil dawu nusula. Bismillahil Qur'an dafa yitteel lool sax. Qur'an qad nasala min wudi daayi wa arjuil dawu nusula jooyal dawu nusula. kon bu ko defee ci wàllu rim bi moom loolu mooy rim bi nga xam ne nii moom lañ tàmm muy li mën a mat a bàyyi xel kon su ko defee foofu ñu fas yéene sonn ci loolu ndax daanaka mooy rimu simple bi ndax li ci ëpp ci téere bi rek rim bi noonu lañ koy jàngee kon ñu bàyyi ko xel bu baax ñu ñëw ci wàllu bëri bi. subhaana rabbil karim
subhaana ba tey foofu ma tam bàyyi xel subhaana rabbil karim nga xam ne duñ def rek subhaana rabbil karim subhaana rabbil karim loolu day njàng moo xam ne ni dafa xaw a des lool kon dañ koy bàyyi xel subhaana rabbil karim bil karim min jadalil karaman bi al-asima qur'ana huda ujalla subhana rabbil karim min jadalil karaman bi al-asima qur'ana huda ujalla man kana lillahi kana lahu jalla lahu wa man tawasala bil ma'i lahu qubila. kon bu dee ci wàllu baxru bi maanaam loolu mooy doon yëkkati bu njëkk bi léegi mu am beneen xeeti yëkkati boo xam ne nii moom it ab signe la léegi daa bokk ci li nga xam ne nii dañ koy dugal ci tënk bi mooy allahu salli bi tas allahu salli bi tas limil bila adadil nga xam ne moom lay def allahu salli bi tas allahu salli bi tas limil bila adadin ay foofu bu ñëwee xab bi ci topp day def ali bil ali wal ali bil ali wal ali bil ali wal asabi wal fudala. kon buñ seetloo daanaka njàng la moo xam ne mu am solo la allahu salli bi tas limil bila adadin ali bil ali wal asabi wal fudala. kon loolu moo aj ci yëkkati yi kon yëkkati yi moom ñaari si ñuy la am muy mat bàyyi xel waaye bu ñu demee ba ca rim ba nag moom rim ba mooy rim bi am na benn xeeti siñ bu fa nekk boo xam ne mooy xeeti wàccee bu mujj bi nga xam ne ci misaal bi ñu rimee allahu salli bi tas limil bila adadin ali bil ali wal asabi wal fudala moom day def lillahi qad tubtu ay lillahi qad tubtu ay dan wa yaghfiru li sanbi wa yasturu ay billasi fudila. kon loolu moo aju ci maanaam lu aju ci wàllu siñu ñaareel boobee waaw kon ñi yëkkati ko rek mu toftaloo bismillah bismillahil qur'an qad nazala min udidai wa arjuil daw nusula bismillahil qur'an qad nazala min udidai wa arjuil daw nusula bismillah
الإله إلا القرآن قد نزل من ابتداء وأرجو عنده نزولا سبحان رب الكريم من جدل الكرم بأن ألازم قرآن الهدى هجالا من كان لله كان له جل له ومن تواصل بالماء له قبيلا الله لم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء لله قد أيضا ويغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا لو خطابي وتاتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أبقي بي بدلا habli maramiya ya wahabudunanan waldafini birasulillahi kullabala. Kon bu ko defee loolu mu aju ci daaju Baye Moustapha Diop bi nga xam ne ni moom lañ tënk te nii rek lañ ko tënkee su ko defee nag ñu bokk bàyyi ci xel bu baax a baax